نبينا ما يحرف الفاء الفتنة. ومنهم من يقول إئذن لي ولا تفتني. يلا نينا دفا يام نيو نيو ньо خامني دا نيو نيو ني لا سانت ما با نوبي تا لا nga bëgg lañu bëgg nga santé len ko dis dis ya ci aaju ñu ne la bu mako tek nu muy soté koku manul le sante ma ñu sante la ba nopi nga ni dis dis bi aaju ci yef yi bul mako tek mais jaruko kon nga bayyi kon nga bayyi wa nga mi ci def moy liñu tuddé harful qaf moy al al iqrar wa قال أأقررت وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم مع الشاهدين حبك أمنكم خمني مني كوي فلا فلا جاكل جمم moy baat bobu seigne mansour wax kéro ta ma netali len ko limu wax ni seigne abdullah had la deg ni wax na ni digenté japp ak baye kuy set lahad do ko fa fek mi wax na deug xam nga ku togul fenn melni kuy def ni buñuy wax dara ba laaj la sax pour nga sédé nga melni kuy nak nakal wenn yow yef yi dang ci bokul amna ñukoy def buñ nekké ci yéen ni milier buñuy tuddu lola duñu am force de caractère pour défendre lola koku ëpp na def def iqrar ci la bokku tay ci la bokku ëll mais lolu moy dëgg bobu fayda la du lenen parce que lepp lo ma se deg ñu ne la wax di wax nako par exemple mais man yu bari dañ makoy netali et pourtant buñ mako netali ba benen dajja am madam dajje jek borom pour xam ndax dina ko wax sama kanam mais du ko wax parce que buki bu dabé ponkal ci doxine wala wata bu ngeen bokke ci dara nek ci barab bo xamni ñoña lola intéressé wu len de ngeen kay def defu meut xayna du ngeen jeté fleur li ngeen ne ba mu jamé pour ngeen ñu xamal nit ñi ni ta ngeen bok jarul neub da lélé nga gis ño xamné par exemple ay arabisan lañu mana sen côté arabisan lañuy doxal yoy yeb xamnako hay ñu dem ci yenn association yi defa waxtaan wala ñu dem ci yenn dajé ay dajé yu restaurant difa waxtaan lélé ñu commencé jam affaireu mustarshidin da ngay gis ñuy daw dañuy daw melni ku melni mana sen bokku bokku malgré eux la jaruko té bo ñëwé fi ci mbolo mi nak di teb di dal non jaruko ngay ni ngay mel fi fenen fo nek kit mel ko fa waaw sen daayira bi nga na lo wax ci daayira bi waaw da ngay wax jam rek kay wala muy lenen et puis c'est tout koku nak fayda la nit ñe ci yeggal bopam nak ray buñu waxe ah mom day xam nga mom day ay yi nit mëna wax bare wul di lambi nop c'est pas la peine mudah harful kafi الكتم ولا الكتمان بلا شيء نيا هم جاي على ده في الدنيا دي بعد خم يكو ده في بعض لتبينه للناس ولا تكتمونه اوكي يلا ده فهم يوم ينان نيلن أمنا لو خم نبوم كوي واجي ñu léralal ko nit ñi ba mu jeex motax ma wacc ko way waxuma ñu léral li neub nit ñi lélé
koku moy dissimulation xam nga wax na len fi bes ni len gor gui mo may wax ni na len wax ni ngene wattu parce que amna ay dissimulateur wa ba wax tan ci ak Mansour Sall bi lolou nak mom moko sañ da amna lo xamne man man na ko xam ni mu ko xam mais ci walu stratégie duma ko tuddu wa mo wax mako nonou nak mais wax na len ko ni ba legui tuduma len tour parce que jamais au grand jamais duma len tuddu tour wa mais dana len tuddu nak principe bi mu wax ta moy ngene wattu dissimulateur wa te moy ñi nga xam ni li wara jariñ nit ñi deug deug dañ koy neub nit ñi wax len li nga xam ni amalu len jariñ to lolu baxul bokul ak yak tumu imanahu wa retenir une intention nek fo xamni li nga xalat ak li nga nar boko waxe ñu yakko nga retenir sa intention pour ñu bañ ko yak ba waxtom jot bokul ak balé bokul ak dissimulation motax yoy it xamné ko da fay bax wa yak tumu imanahu realité bopam na waye nak li tubayyinahu linnati wala taktumunahu koku benen realité la bu ci ne dang koy xamné wa bi ci def moy harful lam al-lijan commission yi mo xam commission yi la mo xam comité la mo xam sax axe la mo xam lu mu meuna don li yaqub waxon domami la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa ya li forme ya le fond amna fo xamni bu ngeen fay yegge man ngeen bokku fond bi te du ngeen bokku forme bi am fu ngeen di yegge ngeen bokku fond bi bokku forme bi dafa koy laaj sans dépend ci jamono bi fo muy tollu ak stratégie amna fu ngeen di bokke ci fond bi te du ngeen bokku forme bi am fo xamni da fay nécessité ngeen bokku fond bi bokku forme bi li bon moy ngeen bokku forme bi te bokku len fond bi koku mom baxul waaw mana di defé ni ñepp di defé te fekk na yow li nga xalaat ci sa bop ak fa nga jëm ak fi nit ñi jëm bokul koku baxul mana ni ngeen mëne déggé lool dama ko daan ñaan te yit cheikh dama ko nan ñandele buñu démé ci action politique ma ñaan ko mu may ma tuuti ma nek en retrait bañu impliqué wu bayiko mom mo impliqué wu pour que bu changement amé ma man attaqué fekk ño bokku ci fond bi mais forme bi dama koy bayyi ak méthodam man jël sama méthode ci forme bi parce que toujours da fay am ño xamni toujours li ñuy wax ak yow buñu démé ba ci biir leneen lañuy def té bu féké ñepp se mbaxlo ba mu jeex bu fajj ko di joté kenn do am ku ko fajj rotan dan na am ñukoy ñew waaw waaw Moustapha mom nangam nangam li ngay wax duko def nangam nangam jaar fi fekk na ñom li gor gi teural sax intéressé wu len ndax buñu sañun gor gi am échec ma ko xam waye pour éliminer Moustapha jaral na len ñu jaar ci gor gi pour niko Moustapha andul ak yow or ka fekk man damay encercler la situation bi pour que mom gor la lu mu xass dugg du ca genn ta am na ño xamni lu ñu dugg man nañ ca genn te buñ ca genné bayiko ca khat khat bobu mok njabotam bu amul ñu jël responsabilité genné ko ca aduna bu tukki lay doon lo tam makoy ñaan pour nek en retrait bayiko mom mo impliqué wu dana fekk boba moy sama kilifa mom la gem moy sama ruh
lélé ci terrain yalla dana la may nga am gis gis bu nga xamné lélé di nga ci man dibalé sa kilifa lu mel nonu moy tax mais koku dama len ko jox comme exemple mais yéni ci sen niveau il faut que lu mel nonu ngén di sét nu ngén koy doxalé xam li nga xamni da ngén di and ci fond bi ta baña andado ci forme bi ak yi nga xamni nak da fay nécessité ngén and et ci forme bi ak ci fond bi sans dépend ci circonstance ak ci contexte bi yépp daf koy laaj waaw manam bu fekkene dañu nek ci yenn événement yi am yu xew bu boba nañu coordonner forme ya ak fond yi buñ ci xeb ben buñ ci changer rek mo am lu mu def mais en temps de paix dara xewul nak bu len nexé ñu and ci fond bi mais forme bi kenn ku ne nga set ci sa terrain li mu laaj mais toujours dé ko yégo ak ñi ci dess et puis c'est tout non nak la démé waaw manana dañ ci top SBN Morshid yi ñi abonné gul abonné len gaw ba salé clous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction est notre fierté.